salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen bi di Sangap TV l'officiel ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di màggal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di béggee tout le monde suñu caméraman bi nga xam ne moo assuré technique bi di Birane Touré ñu ngi koy siyaar bu baax ak yeneen techniciens yi nekk ci biir Sangap TV di ci liggéey bu am solo ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di nuyu bu baax a baax suñu gan gi nga xamante ni tey moo ñu dalal waaye ñu dalal ko Sangap TV kon moom ñun ñooy ganam ñu koy wax Abdou Salam Cissé moom nag kenn dootu ko présenté ci Saloum ak li ko wër parce que day représenté Saloum ci côté yu bëree bëri day représenté suñu mbokk Saloum yi waaw comme ni ma ko waxee waaye day représenté baykat yi day représenté gox ba su ma neexee ne activiste la su ma neexee ne jàngalekat la ci kàllaamay Saloum wala kàllaamay faana ak yu bëree bëri yoo xamante ni da koy def valoriser suñu langue mooy langue olof waaye day gëstuwaat ci yeneen langue yi aussi itam moom lañ fekk si fii tey mu fas yéene waxtaan ak ñun ci ay tomb gannaaw loolu nag dana yaatal ak moom ci yu bëree bëri loo xam ne ni ca gox bala gox bi nga xam ne fa la dëkk yaatu na nag li mu représenté yaatu na mais dañuy njëkkee ci biir dëkk bi mu dëkk muy Sonkorong soo ko jàll ci biir Saloum dina ñëw nag ba Dakar ak ci biir réew mi actualité aussi itam kon sëñ boobu tey moom la ñu dalal fii ci Sangap TV waaye moo ñu dalal fii ci këram Parcelles Assainies Serigne Abdou Salam Cissé Sangap TV mu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah monsieur Wan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu sa caméraman bi Birane Touré maa ngi kan sànq maa ngi koy tooñ sax na ko reer caméra wala caméra reer mu ne ma yëpp taxul reer mucc ma ne ko kon nañ continue ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen wax ne Abdou Salam Cissé la Sonkorong nekk it président démbi réew mi di ab kuréel goo xam ne ñi ngi ko sos kaw gi dëkki kaw yi gën ko soxal ñu bëree nekk ci biir ci gox yu fasante ko yu wuutee incha allah peut-être dinañ ci ñëw waaye daal ñu am mbégte bu baax a baax dalal leen fii tey ci sunu dëkkuwaay di Parcelles Assainies muy Sangap TV doon kërug taskatu xibaar boo xam ne mu ngi def lu am solo ci gox bi am nañ mbégte bu baax ci matériel am bii nga xam ne matériel high tech la mu ñëw fii fekk ñu fi parcelle ñu nar a fas ne ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dinañ ko sumb fii ci parcelle di ñaan yàlla tabaski bii ñuy jógee lépp luñ ci jaamu yal na yàlla nangu ko. nawet bii nga xam ne dugg nañ ko bis tàmbale nañ ko bisimilahi rahmaani rahim yal na jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin lépp naat. yàlla def taw yu barke taw yu xéwal ak teraanga. barke yonent bi. amiin Abdou Salam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi ngi dalal fii ci sa kër. ci Parcelles Assainies ñu ñëw ak yow ci première laaj xam naa sax dañu bëgg rek foofu nga wax ñu Sonkorong bi nga xam ne moom yaa ngi koy teewal am na ñoo xam ne ñu ngi ci yenn dëkk yu sori ci biir Sénégal. mosuñu woon xam sax fa mooy Sonkorong mais léeg-léeg say biir kàddu dañ koy dégg léegi ñu bëggoon xam Sonkorong moom fan la toll ci biir Saloum boo fay dem fan ngay jaar ba yegg si foofu noonu ak ci ban département la bokk ban commune la bokk. jërëjëf ci laaj bu am solo boobee li nga ma laaj mooy Sonkorong gi nga xam ne danaa ko da ñambaas ci mbir mi teewul bu ñuy teewal gox yëpp dañ leen di faral di teewal waaye toujours bu ñu tuddee suñu tur ne Abdou Salam Cissé Sonkorong booy wax nag di gën di wax ci li nga xam yow mi jógee Dakar tey boo demoon Patte d'Oie jër Orière yaa ngi moom ba ca digg dëkk ba foofu la lay wàccee nga dem ci kër gi nga bëgg a dem mu ngi bokk ci département région bu Kaolack bokk ci département bu Nioro bokk ci commune bu Kaymoor bokk it ci arrondissement bu Médina Sabax gi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk foofee la Sonkorong nekk doon it ak village dëkk la boo xam ne bokk na ci village yi gën a mag ci département bu Nioro mooy Sonkorong googee falaa juddoo falaa màggee falaa dalee jàng alquran falaa fooyee yëpp yu may xam ci kaw gi Sonkorong googee laa ko xamee ba bi yàlla da def ñu ñëw fii Ndakaaru comme fi ñu fekk fii di unité 24. dëgg kon su ko defee ñu ñëw ci nataalu Sonkorong dëkk cosaan la aussi dëkk cosaan la moom waaye dëkk ba tey boo ñu ko doon tegtal ci côté
la fa état bi def maanaam ci li ñuy wax courant ndox. ak wàllu fajukaay ak santé. yooyu am na ko comme ni ko yeneen dëkk yi amee wala. d'accord Sonkorong am na école boo xam ne nii ci année 60 yi la ndax école bu yàgg la école français defoon nañ ko fa ci jamono Senghor école bi mu ngi fa def nañ fa it terrain football boo xam ne mën nañ ne état moo ko fa def Sonkorong am na forage boo xam ne nii ci nguuru Macky Sall gi la ko am doon dëkk boo xam ne yàgg na yuuxu ñàkkum ndox waaye yàlla def na ci nguuru Macky Sall bi am nañ ndox Sonkorong amul yoon ndax dañuy ñaay bay yegg rek jafe-jafe yoon Sonkorong am na poste de santé xam naa dinañ ci ñëwaat poste de santé boo xam ne ndaw ñi ñoo ko jéemoon di ko def biñ demee ba ca biir am na yecca xew ak yooyu yëpp incha allah dinañ ci dellusiwaat ak yow ànd ak loolu daal Sonkorong am na patu lampe courant yoo xam ne ñi ngi ko sotti ca digg dëkk ba fañ ko sotti nag mooy bayal bi nga xam ne fa la ñuy gàmmoo te fi mu ne nii yàlla ji taw na te ba léegi waxaguñ ñi bant yooyu keñ lañ koy yëkkati samp ko ci biir dëkk bi dinañ ci ñëwaat ak yow incha allah loolee bokk na ci li nga xam ne nguur def na ko fa. waaye dañ ci taxawoon ndéegum sax donc parce que li ma déggee mooy Sonkorong dëkk bu mag la waaye daanaka mat léegul dara. ay mbiram dara maru ci parce que yoon bu baax parce que da nga ma yoon bi sax da nga ma ne da ngay ñaay ba dugg ca dëkk ba. kon amul ran-ran. voilà waaw loolu tey bu ma ciy tontu dafa mel ni dëkk yi nekk foofu yëpp laay tontuwaaleel laay joytuwaaleel tey Sonkorong pour nga dugg fa problème la kër ba kër yi dëkk bu mag la fi mu ne nii pour nga dugg fa rek jafe-jafe yu métti ngay am. Daara Xuddus dëkku Alaaji Cheikh Bamba pour nga am fa accès jafe-jafe yu métti ngay dund ci sa Kaymoor dëkk Tenpal moom kenn waxaalewul ko seen xur woowu pour nga dugg fa fi mu ne nii bépp gan gu ñu am lu ruslu da ngay ñëw ba ca dëkk ba ci Kaymoor nga taxaw fa. teg ko ci seret yóbbu sa gan parce que oto mënu fa jaar jafe-jafe yi métti ci la commune bu Kaymoor de jànkonteel ci wàllu yoon bu ñuy duggee nag ci biir Sonkorong jafe-jafe bu ñu am mooy wàllu yoon comme ni nga ko waxee waaye jafe-jafe bi ñu amit mooy wàllu santé bi nga xam ne ñun ñi ngi doon demal suñu bopp jékki ba ci kanam mu mel ni dafa am ñu ñëw nañu taxaw leen ñi dem ñi taxaw ndekete ñoom itamit demuñ. kon carte de santé bi dañ ko commencé woon def nga xam ne yéen a ko doon def ci seen dooley bopp ku ne di def la dërëmam moom ak ñaar dërëmam ngeen dem ba si kanam defatu leen ko participer tu leen wala yéen fa ngeen war a mën a yem ngeen yem mais état moo war a yeggale jox leen médecin ñun ñu ngi doon participer wu ñi ngi ko door ci atu 2018 côté 2017 2018 biñ ko dalee at mu ne ñun buñ dajee tabaski bi comme ni ko dëkk yëpp di defee cotiser sunu xaalis ne lii pour hôpital bala bi ji ci dem balaa ki nekkoon ci commune bi di wàcc bis jot ñi ñëw ñu ne am na lu leen gouvernement jox ñu ne 7 millions xaw ma ndekete 7 millions yi ngelaw la maanaam 7 millions yi waxi kese wala 7 millions yi xaw ma taxaw leen ci seen liggéey bii bu mu demati fenn 7 millions yooyu gisuñu luñ fa def lu dul ñëw teg fa ay karo yoo xam ne tuuti karo lañ fa def ak raax dër ko su ma la waxee daal ñun ñoo tabax bi ñoo sengi ñoo defar bunt bi ñoo miire leneen lu fa tegu nag keneen moo ko fa def te beneen matériel bokkagut ci loolu wax nañu ne am na matériel boo xam ne yéen a kër ba kër yi ñoo ko bokkoon joxoon nañ ci Sonkorong lay cëram mu nga fa ñu leem teg ndax hôpital boo xam ne pareegul te li ko téye poste de santé bi li ko téye bokk na ci mairie ba fa nekkoon waaye mairie bi itam am na ci part de responsabilité te dinañ ci ñëw. mairie bii nii rek am na ci part de. mais am na ci part de responsabilité. moom kan la ka fa njëkkoon mairie ba fa nekkoon mooy Abdoulaye Cissé. ak équipe am man jéem naa topp procédure bi kan moo ñu waxoon ne lii xaalis bi ñi war a dugal Sonkorong ci hôpitalu Sonkorong bi kan lañ ci waxaloon ak yéen marché bi kan ngeen ko joxoon ak yëf yi fu mu toll waaye ñoom ñii nekk fi sax mënuñ la ci wax lu leer. vraiment mënuñu la ci wax lu leer indi nañ fa benn sarti suuf xeer sotti ko fa gune yi nañ dañ ko sànni laspeer ba ñi da làccantu ba suuf saa nga xeer yi de tasaaroo ñi far estimé maanaam xayma la fa nekk ñi jël ko boole ko ak tuuti feer bañ fa bàyyi woon ñu bind ñu xayma ko
nam toll ci njëg ñi defaraale sunu miiru hôpital pour mu wërale ko loolu ñun ñoo ko def ci sunu xaalis te ñoom bi ñu ñëwee moom bi mu ñëwee li doon priorité mooy maire bii mu nekk fi ak bépp marché bu mën a négocier ci commune bi na xool commune yi dëkk yi nga xam ne am na luñ sumb surtout lu mel ni hôpital te déggoon naa ko ci waxam mu ne loolu yitteem la mu accéléré loolu ba mu pare ba féetee côté mu continuer def leneen te xam ne ndaw yi dëkk bi li ñuy cotiser chaque année defuñ ko rek pour hôpital bi poste de santé bis bu poste de santé yi pare it dañuy bàyyi poste de santé bi ne continuer am na yeneen activités yoo xam ne dëkk bi dina ko soxla bu boobaa ñi def ko ci waaye dafa mel ni moom dafa seetaan moom monsieur le maire Saliou Cissé maanaam jéemu ñi woo ñi toog waxtaan lii lan mooy solution bi lan lañ war a def ba mu avancer mais dëkk doo ñëw rek ne bëgg naa lijjanti benn projet boo xam ne war na mën a continuer seen hôpital bi te ñun gisuñu dégguñu yëguñu lu dul moom daal mooy jékki-jékki rek defee ay mébitam te ba léegi dara avancé gutti ñun nag jël nañ suñu matukaay logement moo ñu dese woon fi mu ne xaaratuñ leen ci dara juróom-benn million la juróom-ñaar lu mu mënta am ñun bu ñëwee fekk ñi ci ñun jël nañ suñu xaalis ci tabaski bi préparé pour defar suñu logement continuer suñu activités yi nga xam ne bëgg nañu ko def ci suñu poste de santé bu Sonkorong ñii ñaan yàlla mu yeggal ko. amiin amiin yal na ko yàlla yeggale. mais léegi logement boobu bu ngeen ko defaree ba pare. bind ngeen ñi nga xamante ni ñooy war a def démarche. ba ngeen am benn infirmière wala benn sage-femme et cetera. waaw xam nga boo defaragul logement bi boo bindee pour ñu indi la dinañ la laaj loo am. d'accord est-ce que am nga logement bu fekkee amaguloo ko dañ la naan demal wutiwaat ko rek nga dellu demaat ca làng ga bëree. mais fi mu ne comme miiré nañ tabax bi defar nañ ci biir peinture nañ ko logement bu ñu ko defaree ba mu jag defar gaaluwaay ak lépp ci ginnaaw gi defar jardin yi ba mu jekk ba rafet su boobaa nag buñ ñu laajee dañ nem ñun yembal nañ lépp li ñu waroon a def ci doole xalaat yu pare nañ léegi nag li ci des ci mbiri këyit moom la ñuy topp nii ñi pour ñu envoyé ñu benn infirmier boo xam ne dana fa mën a ñëw ndax Sonkorong dëkk la boo xam ne dëkk yi mu ëmb dafa bari te hôpital fu mu nekk rek njëriñu ñëpp lay doon. njëriñu ñëpp. voilà léegi bu ñu jógee ci côté hôpital bi noonu. dañuy ñëw ci côté courant bi nga xam ne dañoo jël poto yi ñëw jóor ko foofu rek bàyyi ko fa. lan moo ko fa bàyyi noonu. lan moo tax installé wuñu ko. d'accord ci courant bi bu ñu ko waxee nga may ma tuuti. ma ñëwaale ci potu lampe yi nga xam ne. jur na coow ci dëkk yu bëri. mooy lampadaires yi. comme li ma la wax li may faral di wax dañoo nekk ci commune boo xam ne ñun man Abdou Salam Cissé bi xeex jotee dama xeex. maanaam xeex bi du xeexu doole mais xeexu. man lii laa fas yéene def. damay ñaan yàlla réussir ko. ki ma am yaakaar mu falu muy Saliou Cissé. ma ànd ak moom avant campagne ñëpp gis nañ bi Saliou di jóge France di ñëw. jëli bi mu ko jëlee aéroport. ba am na beneen candidat boo xam ne sax daf noonu moom it naa ko defal moom itamit ma leen di nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax ci ànd boo xam ne ñu ngi ko ànd maak moom li ci biir yëpp maak moom su ma ko doon wax tey du ma fi jógee. waaye yow xam nga moom xam na man loolu man ak moom ñoo ko séq mais li nga xam ne commune bi ñoo ko séq li nga xam ne man maa ko séq ak Sonkorong cër boobu pour ma jox la révélation commune bii ñu teg fi matalewuñu ko xoolal loolu rek. maanaam li tax ma wax la loolu. dëkk boo fa nekkee ngeen bokk di campagne ba yàlla def nga jot ci mairie da nga war a xam lan mooy àq ak yelleefu ñi nga ànd di liggéey. ban stratégie ngay teg sa diggante ak ñoom xam nga lan moo njëkk a am. jour bi nga xamee ne gagné nañ élection yi ma ñëw Dakar indi oto yi ñu doon campagne affaire yooyu toog ba ci kanam ñi ne dañuy installé wala dañuy waxtaan pour fal. conseil yi fekk li jiitu loolu man balaa ñuy fal conseil yi ba ñuy defar liste bi comme Moussa Touré ñoo bokk Sonkorong may profité di nuyu ndawi Sonkorong yëpp jiital ci borom dëkk Alaaji Madi Cissé ak imam Moussa Cissé imam Ousmane ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ndaw ñi ci seen volontaire ci seen politique ku nekk man sañ nga mën a jaar fi nga tànn ne foofu nga bëgg a def mais ci njëkk ak tiraanga Sonkorong amoon na candidat dinaa ci ñëw bi nga xamee ne ñi ngi am candidat bi nga xamee ne ñi ngi jëm ci élection mairie yi fi ñu toog di waxtaan ci bureau bi di xool nan la ñuy bindee liste yi Moussa Touré ñëwul woon man maa demoon représenté ko fa maanaam liste ñii doon
conseil. waaw conseil laajoon nañ ko benn paa na ko lu la conseil moo da ko nam ko waxee daal kenn mënu ko conseil daal moo da ko jëmut fet ndax daanaka as caleer nekku ca dara nekku ca coono daal amul daal waaye nag alhamdulilah non du woom gi sax du woom gi mais li ci am solo mooy nga lëggeel sa gox bi léegi nag loolu bi mu amee ñi toog fi ñu réunion ci salle bi ma ne leen man Abdou Salam Cissé Sonkorong comme Moussa Touré bind nañ ko te xam naa ne dëkk bu ne dafa war a mos benn koñse góor ak jigéen bu dee mën na am man ci laa rocceeku ne garaawul def leen bàyyi leen Moussa jàll bind leen Moussa man garaawul ma des ci liggéey bi parce que mën naa liggéeyal sama gox ci lu dul nekk ci conseil ci lu dul nekk ci mairie liggéeyal ko du nekk ci administration bokk ci ñoom rek ku ci bokkul war na ci mën a liggéey bi mu ko defee bi ñu demee ba bind conseil yi ñu def Moussa Touré ci suuf bi mu liiree liste bi xam ne mënul nekk conseil te ñoom ñoo toogoon waxtaan ko Moussa démissionné moo waraloon coow loolu yéen déggoon ngeen ko Moussa bàyyi ne moom comme lii la waxoon ak ñoom ñi dem tëju ci seen néeg def la ñuy def moom day bàyyi mais gis nga tëju boobu daf ñoo topp ba léegi maanaam tëju seen biir def noonu ba léegi dafa am ci sunu commune bi ndax li tax ma wëral la foofu yëpp lampadaire yi tey coow lu bëri topp na ma ci Sonkorong lampadaire yi nga xam ne moo indi coow li fan yi moo indi coow waaw man nag moo ma indil coow lu bëri ci Sonkorong ndax comme xam nañ ne man ànd naa ak Saliou Cissé ànd nañ lu dul jeex ñi ñuy gis fu ne man ak moom jàpp nañ ne comme lampadaire ñëw na Sonkorong mënul fa ñëw te Abdou Salam yëgul te wallaahi billaahi wallaahi tàllaay biñ ko fee indi yëguma ko mooy lampadaire yii nii nii biñ ko fee indi ñëw nañ Sonkorong may nekk fa responsable politique bi ci commune bi biñ ko fee indi yëgluwuñu benn waay mooy seen waajooju rek benn nduxum la ñuy jël moom mooy ñëw dugg ci dëkk bi wax ne lii lañ leen di indil te mbir boo koy indi ci dëkk da nga war a dem gisee ak borom dëkk waxtaan ak ndawam ñu xool nan lañ mën a organiser mais fañ jaarale lamp yi ñun bi ñëwee neexu ñi bi loolu amee ñu ne ma fekk ñi def tooba yi tooba xam nga ko waaw tooba yi waaw ne fii lañ koy gas piquetage yi waaw ñu naan ko tooba biñ defee tooba yi ne fii lañ koy gas ñi ñëwaat gas seen i pax yooyu yëpp man yëguma biñ gasee pax yi ma jógee Dakar ñëw Saalum bi ma ñëwee gis pax yi man laajte ñu ne lii waa kii ñoo ko fa def lampadaire lañ fa bëgg a samp léegi nag waa dëkk bi ne fi lamp yi jaar ñoom bëggewuñ ko noonu dañoo bëgg lieu public yi ñu def ko fa fii ak fii bi ñu waxtaanee kedd ci doomi dëkk bi bokk na ci man mii ñi ne nañ wut gaskat parce que gaskat yi doon gas pax yooyu ñoom ci dëkk ba lañ dëkk ñi xoolaat juróom-ñaari pax ñi gasaat fi nga xam ne fa lañ bëgg ñu def ko fa léegi nag mu des ñu war a ñëw samp ci bant yi bi ñëwee di ko samp si fekk maa ngi dem Gambie dëkk bi ma demoon sax dugg naa ci Sénégal ba réseau bi biñ ma wooyee foofu jot nañ ma ñu ne ma yow kat gars yi ñëw nañ di samp ku ñu àndal ñu ne ma diwati diw moomu daal moo ñu sonal. keneen kooku daal la ñu àndal. non maanaam maire moo jël ay nit ñu ko neex. bàyyi leen ñiy manipuler nu ko neex. xam nga boo déggee ma wax la loolu. dëkkub jàmbur. loo fay def nga am ñoo xam ne yow mii maire xam nga ne yow ëpp la leen xel. moom muy maire. yàlla moo def moom mu falu mais moom mii maire xam na ne ñii ëpp la leen xel. li nga yor nii di ko doxal mun nañu yor lu ko ëpp doxal ko. yàlla moo la cëralee loolu ñu bàyyi la ko. jiital la ci bàyyi la lépp mais booy def diisul ak ñooñu. def consensus oui mais defu ko. day jékki-jékki bàyyi gaa yi ñu ñëw bëgg a jaxase dëkk bi. loolu nag ñun ñi taxaw temm ne du fi amee. li fi am mooy ñun bu ñu nit bëgg a jaxase dinañ taxaw jéem a nekk benn ma taxaw na leen nañ xool pax yi fu ñu bëgg ñu gas ko. ñun ñi yëkkati suñu xaalis joxe ñu gas pax yooyu. mais biñ gasee pax yooyu ñii samp lamp yi ba ñëwee dañ ne ñun fañ gas ñoom dañ ko fa samp ñoom fañ wax la ñuy samp. xoolal loolu rek loolu itam mu nekk benn contradiction boo xam ne doo comprendre parfois. oui. waaw ñoom seen foofu lañ gas pax yi foofu lañ samp pax yi foofu lañ samp bant yi dem seen yoon mu jur coow lu rëy
ñu def délégation dem gisee ak directeur bi nga xam ne moom dañuy dénk wàllu lamp yi bi mu yeggee li mu wax it mooy la xel nangu yàq bi am ci lamp yi mooy dañuy xool fu leer nañ ñi am ay lamp ñu dem samp fa poto yooyu lamp yooyu te du loolu lamp yooyu loolu taxu ko jóg xoolal ci dëkk yi nga xam ne ñu ngi lëndëm dëkk yoo nga xam ne bu suuf tooyee mbuum suuf yi da dox ci suuf nit ñi duñu am fuñ jaar nga sampal leen foofu mu leer càcc gi bu leen bëgg a gannaaw lamp booba leer buñ ko séenee ne téppét daw mais defuñu ko dañuy ñëw seet tali raana maanaam benn challenge lañ ko def challenge ku nekk commune bu nekk dalee ci sa buntu centre commune bi samp mu dugg ci biir dëkk bi loolu ban njëriñ la am te lépp luñ ciy def commune bi lépp lu ñu def du ñu diisoo maanaam yow sa dëkk mën nañu ñëw li ñuy séddale xam nga bu weesoo wàllu mairie politique dafa am te politique dafa fiir lépp loo ciy def del waxtaan ak base bi man mii nga xam ne man du ma conseiller bi nga xamee ne élection yi ci li ma lay waxal bi élection yi passé dama jëlaat oto dem fekk leen Kaymoor jour bi ñuy di ñëw ba ma duggee ci salle bi ñoom fi ñu toog mais salle boobu am naa droit dugg toog noppi mais bi ma duggee monsieur le maire dafa mën a génnal fii conseil yi ñoo fi toog xoolal humiliation boobu te man xam naa ne man am naa droit maa ngi leen fekk ci kër Mamadou Cissé fi ñu toog di waxtaan bi ma duggee dafa ma génne mais dama génn rek ree génn noppi parce que mënoon naa def première yëngal foofu man am naa droit dugg toog mais awma droit wax parce que du ma conseil mais est-ce que moom xamee na ko noonu bi ma waxee loolu man dama génn dem toog loolu amul problème sama wàllu bopp la man mun naa ko gérer ak moom mais li nga xam ne communes yi ñoo ko dëkk yi ñoo ko bokk te ni ko Sonkorong di jooytoo la ko dëkk yi bëri ci commune bi di jooytoo ne ñoom du ñuy yëg benn information dara duñ ko yëg ba ci poste de santé bi seen maire commune bi fam nekkoon dañ ko toxal bañ koy toxal suñu borom dëkk Sonkorong yëgu ko woowuñ ko waxu ko looy xumtoo moomuloo monsieur le maire moomul mairie bi ëllëg daf fay jógee keneen ñëw dañ ko dénk am na koo xam ne moomuloo ko xam nga bu fekkee yow li nga moom mun nga inaugurer ci suuf mun nga def ci suuf mais li nga xam ne commune bi ñoo ko bokk booy def boo waxul waa nit ñi tamit nga wax borom dëkk yi waxuma la man moom kenn bu may ba ñuy wax ndey xaw ma lan man moom waxuñ ma yëguñ ma dara bis daal jël naa sama oto ñëw ba Cissé am ñu ma doon yóbbaale ñu ne ci dañuy inaugurer commune bi ñii laa ko yëgee ma dem ba ca buntu commune ba samay nijaay lañ ma wàccee leen fa continuer dem fi ma bëggoon a dem te loolu yëpp ki ko def du kenn man mën naa bañ a yëg mais sama borom dëkk bi dañ ko war a yëgal bu boobaa moom itam dana waxtaan ak waa dëkkam bu kenn jógee di wuti këyit bu demee ci mairie bu njëkk ba fekkul leen fa du na tuuj dëpp dana laaj dana xam ne ñii kat dañoo tuxoon ndax yëg na information mu jàll fële mais buñ ko yëgul da ngay jógee fële pas sa ñaay fukk wala sa ñeen fukki nawet bi la dem ba foofa doo ko fekk kenn nga départ nga naan ñiy liggéey ñu fekk ñi ngi liggéey parce que li am lañ la waxul loolu pertement la maanaam dëkk daal boo ciy dugg da nga yëgloo borom kër ga dëkk boo ciy dugg borom dëkk ba mooy chef dëkk ba mooy chef de village ba tey président bu doon ñëw ci benn gox foog mu dajeeg foog maire bi dalal ko noonu la demee ci borom dëkk village lu mu ndaw am na borom dëkk bi mooy dalal kilifa ko fu mënta ñëw léegi nag boo demee jaar feneen da ngaa def lu la neex rek voilà foofu da nga wàcc yoon bi quoi moo tax gars yi bëri ñu ngi jiite mais administration bi respecté wuñu ko quoi non voilà respecté wuñu ko voilà loolu am na solo vraiment léegi dëkk ba moom vraiment bëri na ay kon yu bëree bëri yoo xamante ni ay manquement la ak yu ñu war a dolli carrément ñàkk déggoo ci yu bëri mooy ñàkk consensus boobu rek kon gars yi dafa mel ni conseil yi ñuy wax daanaka njëriñ la bëreetul ay kii la rek comme ça waaw mooy comme li nga ko waxee rek ñoom buñ paree danañ fal conseil fal seen bureau poste ku ne ñi ne defal la lii waaye loolu daanaka du am njëriñ parce que lu ci bëri lenn li ñi ngi ko fal doxaluñ ko ñeneen ñi cër bi nga xam ne moom lañ ca war a jox maire ba du leen ko jox loolu mooy tax affaire boobu daanaka du am njëriñ moom day dem ba buy def maanaam koo dénk gardien koo ne góolul moom ngay jékki-jékki seen côté arbitre di touché mu nga fulaar day yëkkati xam nga loolu day jaxasoo kii nga ne ko footballal ma attaquant nga jékki-jékki gis ko mu ngëb seer ga dawal ci biir xam nga loolu day jaxasoo loolu moo am dañu hors-jeu te ku nekk liñ la dénk danga ci war a nekk yem ci maire bi tamit buy yeble moo xam ne kii lii la ko dénk na yem ci lii waaye bu mu dugg ci loolee ci jafe-jafe yi ma lay wax ci yoon wi Sonkorong di profité sax di ci wax diggante Cissé ak Kaymoor diggante Cissé ak Sonkorong jaar fa métti na fi mu ne ñu ngi def programme boo xam ne
fi mu ne nii baykat ñemewu la koy wax lu dul demal ca toole waaye dañuy xaar rek bu yëfi xawee woyof tuuti programme nañ defar yoon woowu ci ay xottu saako yoo xam ne mun na toll ci junne wala ñaari junne xottu saako ñi jël ko sol ci xeer comme yoonu ñu wax ne croisement fir gi Nganda dina ñëwaat ci yoon yi ba ci diggante Ngayeen Sabax jàpp Nganda yooyu yëpp jafe-jafe la yoo xam ne war nañ ci wax su boobaa ñun ñi defalaale loolu comme ñu ngi ci nawet bi ñi jëlaale loolu tegaale ci yoon yi seret yi di mën a jaar jakarta yi di mën a jaar oto yi di mën a jaar loolu léegi dañuy dellu siwaat ci côté boobu am ngeen foofu noonu benn association boo xam ne nii moom mooy teewal di représenté am ngeen ko am na bu nekk seen dëkk mais am na boo xam ne nii moo ne ci commune bi yëpp commune Kayemor bi quoi d'accord xam nga am nañ association wala mouvement waaw am nañ ñun bi ñuy wax diwaanu Sonkorong muy groupe boo xam ne yàlla dogaloon na ñun le 6e mois 2016 bëriwul groupe yi ci ubbi woon ci gox bi moo tax ma leen di jaajëfal ci wàllu communication bi nga xam ne yéen a ngi ko indi man dama bëgg wàllu woowu ci jamono yooyu laa ko ubbi woon pour dajale ci ñi dajale ci waa Sonkorong ñun ñëpp ñu wuyu ci loolu jëmmal nañ ci lu bëri yoo xam ne comme ni ko dëkk yu bëri di defee lu ñu am rek def ko fa mooy sunu association bu dee ci wàllu commune bi amoon na groupe bu ñuy wax commune Kayemor waaye boo xoolee commune Kayemor bu ñu ko tegee ndaw ñi ci nekkoon ñoo ñëwaat doon candidat ci commune bi ndaw ñooñu tey ñoo nekkaat commune bi ubbi seen i groupe yi tudd ànd liggéey suñu gox ñenn ñi ñu formé leen ci biir jàppoo te tey sax dinañ ci ñëwaat ñooñu tey maire yooyu ku du Gumba Gaye ci commune Kayemor groupe WhatsApp yi moo la fal d'accord ñetti maire yooyu nekk fa ku dul Gumba Gaye mu Ngayeen Sabax WhatsApp moo la fal te ñooñu tey WhatsApp boobu faloon lañ tey doo leen ci groupe yooyu defatuñ leen nawle ba ci tey site yi nga xam ne ñi ngi ci gox bi sax tey YouTube yu nekk ci zone boobu yu nekk ci zone boobu tey yow pour nga invité leen ci fi mu ne nii dégg lay am waxaguloo mais boo leen laaj xam naa ne dañ ci dox dañ ci gëstu dégg la ñuy am dañ lay maanaam consommer local bi lañ dul nangu du ñu mel ni kii liñ bëgg a wax war na fa mën a waxee mu jàll wala bu fa jaaree sax mel na ni day wàññi dara ci daraja am noonu la demee ba ci nit ñi nga xam ne nekkoon nañu ak ñoom da jotaay ak ñoom bañ fal leen tey defatuñ leen nawle maanaam defatuñ leen nawle ca commencement ba nag da ngay gis lu xew ñu ne bërét toog jékki-jékki day yónnee dana mel ni paapa waaja nawete woon ca paapa ba mu yeggee xëy da gajji xëyaat beneen xëy ba yegg jonkan da gajji xëyaat beneen xëy ba toog da gajji ñu wax mu ne ko dama ko bëgg a jekku xam nañ li mu bëgg bala bëgg loolu la ñuy def dañuy ñëwal seen bopp jékki-jékki day yónnee jékki-jékki dala woo téléphone jékki-jékki doo leen gis ci benn programme te ñoom ñëpp ñu ngi toog koo ci wax mu ne amul jot te ñoom ñun ñëpp ñoo yem ci liñ ne lañ ne tuñ tuñi xar mat liggéey ci loolu lañ nekk bu wax ak nit ñi jotee da nga war a génn wax ak nit ñi mu mel ni ñoom dañoo fàtte la leen fal mais te ku fàtte la fal foolee ko day daal di yomb ci yow léegi nag ci biir loolu sax yow yaa ñu indi foofu maire yu bëri yu ne foofu noonu yow yaa leen gën a maîtriser sax man falaa dëkk mais man miinuma leen waaye nee nga ki dëkk Ngayeen Sabax mooy Gumba Gaye rek la ca WhatsApp falul li ci des yëpp réseaux sociaux yi ñoo leen fal ñu commencé ci suñu maire Ibrahima Niang ak kan ak Saliou Cissé bu Kayemor te maire yi am na ci maire boo xamante ni fan yi rek réseaux sociaux yi la doon classe dégg naa communication bi doon def ci rajo yaa ngi koy dégg moom mu ngi wax ci rajo di naan dama leen di bàyyi ñoom ñuy wax parce que ñoom maanaam moom faluñ ko mu ne moom pour muy wax di xuloo xaw ma lan mu ne dañ ko fal pour muy liggéey mais réseaux sociaux plateforme la rek boo xam ne dafay yombal communication bi léegi nag plateforme boobu noonu bu dee yow jaar nga ci ba jàll ba falu ba am accès léegi nag ba toog nga ne léegi yow plateforme boobu noonu da cee nekk di kii léegi man moom gis naa ci sama bopp moom voilà léegi yow dama bëgg nga détaillal ma foofu parce que yow plateforme yi am nga ci benn muy démb réew mi te yaa ngi ci doon def lu liggéey bu am solo dañuy continuer di ko def voilà léegi yow gars yi seen kàddu googu noonu yow fan nan nga ko gisee yow ñoom ñëpp keroog bi nga xamee ne ñi ngi def ouverture campagne Ibrahima Niang fa la ma fekk sama xarit la ma koy nuyu ndax monsieur le maire jour bi nga xam ne ñi ngi nekk poste ñuy nuyu way juróom bu jigéen bu baax ci mbaax ga ndeysaan ci yaatu ga moo ñu tibbal xañ keroog maa ngi moom ak Ibrahima Niang maanaam maa ngi Ibrahima Niang ak waa ji ma àndat ñu toog xañ ba suur mu jóg sol garam bu weex tàll yéeg ca oto ba ñu ànd jëm mi dina sabax ma topp ma dar koo caméra bi comme sunu liggéey rek def sunu liggéey
ba bañ ci pare it ñi ñaanal ko yàlla mu jot ci mairie bi te def nañ ci lañ ca waroon def keroog bi ñu fa nekkee yéen ñii ñeen a fa nekk gisoo fa benn site bu dul site local yi ñoo ñëw couvrir ko ànd ak moom liggéeyal ko liggéey bu am solo ñi la jël lii di envoyé ci groupe yi WhatsApp yi nekk ci commune boobu ñi ànd ak moom di liggéey bu amee lu muy leeral ñëw leeral ko foofu waa léegi ana fulla jooju noonu dafa mel ni dañ koy dindi sànni ko fële indi ngandalu di wane fii laa toll léegi maire la lu da maire luy maire waaw maire moom nañ ko topp ci liy maire mooy nga liggéeyal commune bi nga liggéeyal gox bi dañ la fa teg pour nga liggéeyal gox bi lu lënt ci nit ñi nga ñëw leeralal leen ko mu leer ci seen bopp bokk ci ñàkk fulla bokkul ci ñàkk fayda waaye dafa bokk ci respecté nit bu ngeen seqee dara ngay topp ak moom ba mu jeex xam ne bis dina ñëw ñu toxal la indi keneen dañ laa dénk loolu dañ laa dénk dénk bi dafa am àpp dénk bi dafa am àpp fu ko yàlla soobee rek da ngay génnaat boo génnaatee nag mooy def filee quoi ñëw toppaat ci kaw nit ñi rek da ngay fekkaat nit ñi dañuy wax ne gis nga jaay doole boo ko defee mbottam noor ba toxal ko dëkk bis bu yàlla ji tawee yow da nga toxaluwaat mbott ñëw dëkkaat ca ndox ma loolu day am te it ñoom bu ñu leen dénkee mairie dañuy dem ba commencé yeggale bëgg a yeggale seen bopp foo xam ne niveau doomu aadama sax yeggul foofu niveau doomu aadama mooy na nga teewlu ñëpp na nga loo xat dañ naan lu yoon gàtt nuyu ñu bokkee war na ci mën a xaj léeg-léeg ñi nga waxatoon nga ñëw informer leen ne leen lii lañ bëgg a def lii kat ban xalaat ngeen ci am jotewul ak dara ak yow yaag saw équipe bi nga xam ne yéen a ngi liggéey mais kenn du la dégg ci dara site yi buñ la wooyee doo leen faale lijjantiwula leen ñi nga bokk doon liggéey lijjantiwu leen yaa ngi ci def lu la neex jàpp nga ne yaa ngi ci partenaire yoo xam ne dégg nga ci am xoolal ñoom bi ñuy départ loolu dinañ ci ñëwaat mooy xam nga keroog yaa ngi fa woon yaa nga taaloon sa caméra ñu taal suñ caméra ñaata paas la fa sawaay teg keroog ñaata paas la liir foofu keroog paas dëgg la man nag ñun duñ ci tegee quoi ñu dañuy wax dañuy analyser aussi dëgg la yàggu gu fi nag moom yàggu fi non atak nangam la fi def atak nangam kese la fi def mais aussi paas yi mu fa teg keroog wax ji bëri woon na quoi am na nag ñuy critiquer ne paas yooyu boo demoon sànni na ko dootoo ko gisati am na ñu ko wax de waaw danañ ko wax parce que paas yooyu paas jël leen ma rek maanaam paas yu yëkkati loxo la rek dimbale leen ma yëkkati ma loxo mais nag bu boobaa yéen tamit ku nekk na am paas yoo xam ne nii na ko bàyyi xel téyel ko gis naa discours bi gis naa ko ba ñuy dem ci stade bi gis naa mu ngi téye kayit yi bari trop muy discours bu gudd moo ko ci programme yoo xam ne bëgg na ko def ñii ñaan yàlla mu réussir ko comme ni nga ko waxee bi mu déparé moom Ibrahima Niang yàggul am na yoo xam ne mu ngi koy jéem a def ba ci li ci mel ni rajo boobu mu ubbi ci Médina Sabax ak yeneen faale fa boobu poste de santé faale fa bi am na it defaraat yeesalaat goo xam ne yeesal na ko ci poste su kër yi te pourtant loolu nangoowuma ko ci làmmiñu Ibrahima Niang ci réseaux sociaux yi laa ko gisee ci réseaux sociaux yi ma ko gisee tamit ci local ba la yu gox bi la xam nga kon yooyu mat nañu leen di bàyyi xel yu ci demee ni Sangam TV ak Médina Sabax TV Ngoyane TV ñoo koy jox Farokh TV ñoo ko koy jox mais tey da leen di yëkkati bu doon wax tey dégg naa ko démb ci benn rajo bu nekk ci dëkk bi mu ciy wax te pourtant non jar du ma tudd sax turu bëgguma tudd turu média yi dañu bëggoon ñun jour ba ñu fay dajee muy def première minute meeting d'ouverture bu mu doon def ñun ñoo fa dajee woon carrément doon ko couvrir gisoo fa RFM gisoo fa ITV gisoo fa Sud FM te li bëgg am na nii dafa seen YouTube yooyu daje woon na leen defatul leen sax nawle mu ngi leen di classe ba pare mu ngi ëlbati ko di wax ak ñoom RFM di wax ak yeneen kii defatul leen loolu nag lañ comprendre lan la quoi loolu ni mu nekkee ci moom loolu laa gis ci meeru Kaymoor bi ñoom ñëpp la ñoom ñëpp doo leen gis kenn ci benn plateau yéen est-ce que jéem leen def ngeen essayé waat ngeen xool li ëpp ci li ñuy wax mooy amuñu jot mooy amuñu jot fi ngay xamee ni ñii pareetuñ pour wax ci benn site fi nga leen doon dégg ci fi nga leen doon dégg ci réseaux sociaux bi surtout groupe yi nga xam ne ñoom ba léegi ñu ngi fa li ngay wax ñoom ñu ngi koy dégg bu leen méttee nañ quitté génn dem ñi xam ne dem nañ waaye doo leen fa dégg kon nawloowun nag ñooña ñeneen waxu noppi dootoo fa jaar sax te loolu ñoom ñëpp la te loolu war na jeex te it projet yi nga xam ne ñoom naal nañ ko ci gox yi ci commune Kaymoor bu ci mel ni Saliou Cissé déggoon nañ mu wax diggante Jalakuna
jàpp dëkk yooyu nekk foofu suñ dëkk Tukulóore sanc koyal ci suñu commune bi la bokk ay sanc koyal Wélingara foofu dafa war a am benn yoon bu fa war a jaar waxoon na ne am na lu mu ci waxoon ba léegi xamuñu fu mu ci toll Saliou Cissé waxoon na ci njëlbéen témpal gi nga xam ne dafa soxla daar lu Sonkorong ñàkk yoon ñoo tane kër ba kër ñoo tane diggante témpal ak Kaymoor pour nga jaar fa métti goo xam ne foo ko natt weesu na ko jàppoon naa ne keroog ba mu faloo la mooy njëkk a def yitteem même bu kenn ñëwul sax dana jël ay sarse suuf ne lii nañ ko fi sotti walla lii nañ defaale lii jéem a defaraale fa suñ kàttan yam pour nit ñi mën a jàll mais fi mu ne nii kër ba témpal xur woowu bu tawee dañuy am problème loolu moom waxoon na ci ba ne am na projet boo xam ne nii war na ko defar projet boobu anam fu mu toll ñun ci Sonkorong am na benn yoon boo xam ne ànd nañ ca maag moom daaw yii saa mu ne fii dañ fiy jaarale yoon ci benn projet jékki na projet ba te ñëwoon ndaw ba wax waa dëkk ba jékki ba projet ba am déng wala amul wala lan moo ca mën a xew ba loolu amul lu mu war a def na dem fa mu demaatoon woowaat leen loolu mooy respect wax leen na leen lii maa leen ko bëggoon a defal maa waxoon ne dama koy defar wala àndoon naa ci ñii mbir ma fii la mujjee su boobaa nga xam ne foofu la mujjee waaye dafa dem toog ne tekk bu ne tekk nag nga ne tekk rek nga ne tekk et puis ñoom bi ñu leen falee ak léegi daanaka matul ñaari at te ku ne xam na ne liggéeyu maire yombul te aussi itam maire yi yooyu noonu yoruñu xaalis aussi mais nit ñi dañ leen comprendre mais dama gis ne ñoom problème communication lañ am mooy comme li nga doon wax sànq rek fi ñu war a jaar lañ dul jaar mais fi ñu war a jaar bu ñu fa doon jaar di waxtaan ak nit ñi def consensus di wax ci presse locale bi bon même bu leen neexee wax ci WhatsApp mais communication na jaar yoon nit ñi dégg ko am na déggin boo xam ne bu ko nit ki déggee xel mën na ko nangu ak lu xel mënta nangu xam nañ ko quoi carrément mais boo ne doo communiquer wala nga xeeb ñenn ñi mooy waral ñenn ñi di la jàppal haine voilà c'est ça le problème carrément voilà quoi problème communication la daal dëgg la problème communication am na ci maanaam Saliou Cissé mi ma xam mu doon ku baax ñi séq ma ak moom tiraanga bu ne ñi séq ko man ak moom ma xam ko ci dialogue ma xam ko ci koo xam ne man ak moom mun nañu toog 1 heure de temps di waxtaan ci lan la ñuy jaar ba développer lii ma xam ko ci koo xam ne daanu nangoo def dara sans mu wuutee dëgg la mais fi mu ne damay gis ne équipe boobu mu àndal ñu bëri tey daf ci seppi ay benn ñaar ñett ñeent teg leen ci wetam na leen acce ñëw leen lu leen neex def leen loolu nag boo ko defee ci yàq rek ngay mujj ci yàq rek ngay mujj gis nga dañ naan sax engrais gerte mënul bokk ak ni ngay engrais dugub maanaam mënoo tooba gu ne nga sotti sànneel ca biir rek da ngay wis séddaleel ca biir am na loo xam ne bu ñëwee ci commune bi bu ko yemale ci benn tooba séddale ko maanaam loo xam ne dañ ko war a waxtaan fexeel ñoom ñëpp wisal ñoom ñëpp ñu jot ci ku nekk indi xalaatam ci ñay responsable. comme ni ñu la wax ci nen bi rek. comme ni ko gars yi di waxee ci nen bi rek. au lieu nga baxal ko mais omelette ko. da nga koy omelette. voilà wala nga mayonnaise ko ku nekk. voilà mais tey bu mbir xewee fi mu ne nii ak lu mu mën a xew ci commune bi Saliou. day jëlaat. defaat même communication bu mu doon def naa la ci jox benn ci fiera bi nañ bàyyi xel nag. setal yi. nga xam ne setal yi ak lampe adhéré yeneen yi ci topp yëpp. waaw nañ xam ne ñoom du ñoom ñoo ko fa def. état moo ñu ko jox ñoom nag nañ fexe di présenter seen i bilan te di bàyyi bilan wu état ñi nga xam ne loolu état moo ñu ko defal ay courant yeeg ci waxtaan mooy bi Saliou di soog a toog boobu mu ngi soog a toog Saliou mi ma xamoon mais biñ demee ba ñuy def changement bi yëguma ko barke alxuraan jëlaat fa beneen booy boo xam ne nii ci sama gannaaw la topp parce que man maa fa nekkaloon Sonkorong ci Saliou Cissé ndax Sonkorong dafa amoon candidat xam yëgoon nga loolu mu doonoon lu bitti ci man ndax xam nga te candidat bi sama xarit la muy Serigne Touré ma koy nuyu mais fekk na ma jàpp ci Saliou Cissé ñi dem ba élection yi di jublu ci la Serigne feeñ ma ne ko man maa ngi woon ci Saliou léegi na booy continué ñi ànd ak yow nañ ànd ak yow ñi campagne man fi ma nekkoon ma nekk fa ñi campagne mais ñi comprendre nañ mais nan laa defoon ak ñi comprendrewul lu ne dund naa ko fa. billaahi wallaahi lu ne dund naa ko. duñ la comprendre. mais dama ne lii politique la. nañ ko gérer ba yàlla def Saliou gagné. mais booy bi ñu fa jël fan yi booy bi ñu fa jëlaat ci mbalit bi. bar yëguma ko. dama ko de kan moo la woo mu ne ma diw moo ma woo. diw moomu dénkuñ ko wàllu bale dénkuñ ko wàllu mbale mu ne diw dénkuñ ko sax ci côté boobu
comme luy taamu di am Sénégal. waaw yaa ma neex moom maanaam booy bi sama booy la. mais buñ koy jël. ñoom war nañ ma wax na mu bëgg nañu def lii. mais terewut gone gi tamit am mat gu toll nii bañ ko waxee loolu mu woo ma wax ma ko. ma ne ko demal nga continuer sa yoon. demal nga continuer sa yoon lan moo gënoon a rafet. mu ci jox nit cër bu ak ki ngay liggéey koo xam ne tey li nga yor tey mun na ko yor man Abdou Salam Cissé. billaahi wallaahi taalaay commune bi mu yor tey mën naa yor lu weesu commune bi yal na yàlla guddal suñu fan ñun ñëpp may ñu wér mais cër la boo xam ne dañ la ci jiital ñi àndoon ci di liggéey ku nekk jox ko dayoom mais joxewul dayoo boobu dafa dindi loolu yëpp teg fële teg ñu ko neex wooteel Sonkorong falal kii lii wax ko lii mu def la te Abdou Salam Cissé du yëg te ñun ñoo fa nekkoon di campagne. loolu yëpp beneen affaire la daal. kon yow xam naa dañuy jéem a ñëwaat. comme ni ñu waxee rek. da nga nekk koo xam ne maanaam du Sonkorong rek nga teewal. wax nga ko sànq sa biir wax. te kàddu yi fi jub. yaa ngi teewal yeneen dëkk yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi foofu noonu. te am yoo xam ne nii dañ ko fa waroon am te amuñu ko. léegi ñu bëgg a dugg si waat. ci Médina Sabakh. ba yow yaa ngi koy topp yaa ngi koy suivre. maa ngi koy suivre. waaw fan yi nag dalal nañ Modou Touré Modou moom sa xarit la. moom responsable la moom itam ci sangam. ak li ko wër. waaye moom itam dafa ne. Ousmane Gueye. li mu fi def. Ibrahima Niang mënu ko peinture. xam nga ne yow loolu noo ko gisee. waaw d'accord Ibrahima Niang day ku bëri sens ci côté boobu. bu amee opposant bu mel ni Modou Touré. day ku bëri sens. ndax opposant dana la koy defal dana la koy yombalal. xam nga sëxër si nga gis daw fay ko. moo gën li nga dem ba demaat toog jàpp na jeex na mu jóga mu tàkkaat ci sa kaw. Ibrahima Niang Modou Touré da koy dimbale. di ko wan li nga xam ne deful ko pour mu mën a gaaw def ko. loolu moom bu mu jàppee Modou Touré mu na comprendre xam ne Modou Touré li muy wax. ci yu bëri. li ma gis ci lu maîtriser la leneen li nag mooy li naan. après futur maanaam loo xam ne ñëwagul. waaw loo xam ne ñëwagul. mu bëgg ci wax loolu moom mën naa ne mun na ñàkk mais li nga xam ne gis na ko. muy manquement di jafe-jafe mu koy gis man ma koy gis comme ni nga ko waxee. ci arrondissement Médina Sabakh dëkk bu mel ni Daaru Mbàpp gis nga ni ñuy yuuxoo seen ndox mi. dëkk bu mel ni Kër Kaatim Jama gis nga ni ñuy yuuxoo seen ndox mi. dëkk bu mel ni Pakala Kër Gumba Faana wala seen potu lamp yi fa la bottiyee da nen fa la mbuum suuf yi di dugg. Seen poste de santé ba léegi jafe-jafe la te bokk ci commune Kay moom mais maa ngi koy suivre. yaa ngi koy suivre quoi yaa ngi koy topp jafe-jafe la ci réseau bu baax boo xam ne arrondissement Médina Sabakh mën na ko am. surtout rawatina commune Kaymoor. loolu soxlawul ñoom mairie yi rek. nañ fexe ñoom ñi délégué. ñun ñi nga xam ne ñun ñi ngi fi. ñi ànd ak ñun wala ñun ñi ne ñi demal doxal ñi léegi lii. xam nga dafa neex nga dem di dox mbir ñoom ngay dox ci seen tur donte ne defuñu ko ñun danañ sol suñu dàll dox ci lépp lu ñu ci mën ñu def ko ba réseau bu doy am fa mais lii di poste de santé dëkk yooyu ma wax la lii di ndox yi nga xam ne dëkk yooyu ñu ngi koy jànkoonteel war nañ ko mën a lijjanti daar ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci mairie bi. ak yoon nag dafa nekk loo xam ne dañ koy dox waaye jàpp naa ne mën na am seen capacité tolluwul ci yenn yi mais nañ ko dox nañ ko wax ba mbir mi mën a jur saafara. waaw comme tey situation boobu noonu. moo dal dëkk yu bëree bëri. d'accord waaw moo dal xam nga dëkk bu mel ni Payoma. xoolal dëkk bi ni mu toll. dëkk bu mel ni Jigimaar xoolal dëkk bi ni mu toll dëkk bu mel ni Sonkorong xoolal dëkk bi ni mu toll. ñi ñëw dëkk bu mel ni Pakala Kër Gumba Faana. ñi ñëw commencé leen. courant boo xam ne nii. dëkk yu bëri dañoo yegg rek installé continuer taal leen. dëkk yooyu fi mu ne nii ñi ngi nara nawet ci lëndëm kurus. yan jéego la ci mairie yi war a am. nañ jóg fësal ko boo mënul jot ci média yu mag yi nga jot ci média yu ndaw yi wax ko ñu wisaare ko ñëpp jot ci. mais population yu dëkk ci dëkk yooyu. ñu ci bëri nag dañ koy sippi maire bi nag dañ yaakaar ne maire bi moom moo war a taal lamp yi. moo war a taal courant bi. waaw mais maire bi mais bokkul. mën naa ne bu ñëwee bu ñu ko xasee installé ba mu tàkk. lamp mbedd yi. ak bu courant bi ñëwagul la ñu ñëw samp poto yi. taal mu tàkk. fa am na loo xam ne wàllu maire bi la mais am na loo xam ne état la. am na loo nag ñun Saalum dañu war a comprendre. am na loo xam wax naa la ko ci ginnaaw na la yenn capacité yi état moo koy def. mais boo gisee projet ñëw ba ci kanam mu taxaw. yow mii maire bi war nga mën a sol sa dàll yi. jéem a dox loolu lan moo tax mu taxaw. am na loo xam ne mu ngi am. te kay directeur bi yëgul lu ñu mel. benn keroog bi nga xam ne Sonkorong sotti nañ poto lampe yooyu lampe adhère yooyu poto yooyu samp ko nu mu leen neexee biñ demee ci directeur bi.
monsieur le maire bi mu toogee wax ko daf ko ne dañ ma doon envoyé email directeur bi na ko lan man nga soxla man di envoyé email lu ci envoyé email sama numéro nga ngay jël woo ma te la waa dëkk ba bëgg loolu ngeen waroon a def mooy yoon loolu lañ waroon a def mooy yoon mais est-ce que projet yi taxaw tamit poto lampe yi nga xam ne Sonkorong courant payama bi courant wu Pakala Kër Gumba Fana ak bu Jigimaar boobu ba léegi ñu ngi ko fa bàyyi noonu nawet baa ngi nii di tawaat ci kaw poto lampe yi nga xam ne ñu ngi ko jóor ci suuf loolu tamit est-ce que ñi ci war a jotit jot nañ ci vraiment dañ ci war a jot léegi dañuy ñëwaat ci jàppoo suqalu suñu gox. dafa mel ni yaa ngi ci biir de ci nga bokk. waaye maa ngi ci biir moom. jàppoo moom membre la dafa mel ni dañoo xaw a loow quoi. léegi nag keroog laaj naa ko Modou. bi Modou di coow maire bi réalisation maire bi dafa échec et cetera et cetera. mën na ko waa ana jàppoo suqalu suñu gox. mu ne waa jàppoo genn wàll gi yëpp dañu rancé wu ci côté maire bi yow loolu da nga koy dëggal wala. waaw mais c'est vrai mooy comme li ma la wax ci groupe bu mel ni kër gu mel ni commune Kaymoor. parce que boo déggee ñu naan groupe WhatsApp. moo fi remplacé yenn mouvement yi fi amoon. parce que réunion boobu. dëkk yi ko daan def ñu dëkk yi fa daan dajee. dëkk yu bëri tey am nañ courant. d'accord gisuma ñi jàll beneen passe boo xam ne. war nañ ko mën a def muy plan B boo xam ne. war nañ ko mën a def. gisuma ko lu ñuy def rek mooy fi mu ne. xëccoo ci wàllu bi élection yi jublusee. ñii dem féetee ci Cheikh Sadibou Ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ñii dem féetee ci Ibrahima Niang ñii dem ci Saliou Cissé ku nekk beru sox ruq suudee boobu nag ñoom bi ñu ko defee ci plateforme yi nekk dafa xaw a indi empêchement bu mag a mag a mag ci jàppoo gi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokkoon tabaski bu nekk ñi def programme ci jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am ci gox bi. dëgg la léegi dañuy ñëwaat ci beneen point xam naa suñu technicien mu ngi wax ñu ngi heure baa ngi dem. waaye dañu bëggoon ñëw ci wàllu joxe jiw beeg engrais beeg yooyu. parce que ba tey côté boobu yaa ngi ciy gëstu. te yaa ngi ciy kaasal Saalum Saalum yi. te léegi problème mu gerte ak engrais. amul changement. d'accord li fi daan xew rek moo fi xew ba léegi wala mu ngi am changement. nga baal ma balaa may tontu ci loolu yaa ngi may laaj yeneen mouvement yoo xam ne jiite naa ko bu ci mel ni démbi réew mi. ñi leen di nuyu bu baax a baax a baax. mbokki démbi réew mi yëpp. amoon nañ mébétu tournée boo xam ne ñu ngi ko waroon def ci Njombaato bi. tournée boo xam ne war nañ ko def ci Ndukkumaan. mais incha allah lépp mu ngi ci sunu kanam. benn empêchement bu ndaw moo amoon ci wàllu logiciel logistique bi wàllu oto yeeg yooyu. waaye incha allah dinañ ci dellusiwaat. ci nu mu gën a baaxee démb réew mi sax dañ ci bëggoon nga may ñu fi benn une minute. mouvement la. mouvement la wala association. waaw démbi réew mi ni ñu ko falee mooy. ni ñu ko fondé rek mooy. ñiy def benn misikalu li woon démb. xam nga ci année 1992 yi. boo ko fàttali ko ba 2000 yi. ñëpp xam nañ li xewoon ci réew mi. mooy choléra yi amoon. def ci baalu sàkket. billaay wallaay guddi gi jot ñi ñëw lënkale seen mbaam yi. yooxu ci kaw léeg-léeg nga jot dakkase boo xam ne mu ngi ci xàll bi nga jël ko. teg ko ci kaw seret gi boo ñëwee ñu ko jël ko. mbaam mi war a lekk xam nga. gune jigéen ñi nga ñëw njagamaar ji ngeen a jege wante. si ngoon alamul jéeg pon yooyu yëpp di dox. xam nga yooyu yëpp. léeg-léeg ñu ñoddi la kenn. léeg-léeg waaw xam nga rek. wala ñu leen di foxal ngeen di tàj. day saayre loolu waa ji ñu foxal leen def géew ngeen ni ci biir. def xam nga yooyu yëpp nekk ci bula cang-cangi jaaykat yi minte yi def da wër boisson bi nekk fële ñi de xippi boisson fanweer nga ñëw ñu ne ko tas naan tey jël seen baaraam teg ko ci waaw jël seen mbaxana yi indi ci gannaaw xam nga wala jël pañe bi dugal ci biir karaw bi yooyu yëpp ay histoire la yoo xam ne dañ koy jaarale ci démbi réew mi ba dem audio yi di wër sunu numéro téléphone mu ngi ci ñu bëri di ñu woo lii fan ngeen koy defee ñu far ubbi benn groupe bi nag bi ñu ko ubbee dama leen ne même bu dee fukki nit sax baax na man ñu talent ñu kaw gi tax a jóg ñu am xam-xam am vision rek buñ ci amee fukki nit rek soxlaatuñu ko ñi dem ba lu ëpp téeméeri nit fekk ci ñi fi bokk ci dëkk yi wuutee ci réew mi ñi ci am mbégte bu baax a baax a baax. waaw démb réew mi. loolu moo waral tey foo dem ci Sénégal ak bitim réew. ngay jot ci audio yi. nga jël sound yi nga xam ne yàgg na. même bu cosaanawul ci réew mi. cosaanoo Congo wala feneen. da ngay jël sound bi léeg-léeg di ko décortiquer di ci fàttali nañ ko daan feccee bu njëkk parce que moo méngoo woon ak jamono yooyu. waaw ñoom ñi ko daan def. toujours da ngeen dégg sax ci biir wax ji ma koy wax. ne du musique bi may déglu. mais la ma ciy fàttaliku. moo tax may teg. musique boobee. ndax xam nga ne ñun nee ne dikkam yooyu yëpp. pare nañ ci yaakaar naa ne yooyu féete nañu ginnaaw. mais nga indi laaj bu am solo. ci wàllu jiw wi. ak engrais bi jafe-jafe yi nga xam ne. baykat yi ñi ngi ci am. waay lan moo tax.
président de la république mënuñu sampal ay usines engrais yoo xam ne day nekk ci goxu Saalum bi ndax xam naa ne lu ñu fa liggéey dinañ ko jënd. lu ñu fa liggéey ñu jënd li ñu fa liggéey dinañ ko jënd lan moo tax loolu mënul am. te boobu sax moo doon campagne bu mag bi. lan moo tax loolu mënul am comme ñun lu ñu fa liggéey leer nañ ne lii dinañ ko jënd mu doon it engrais qualité bu boobaa mais daaw bi nga xamee ne jafe-jafe engrais am na. dem naa fi nga xam ne fii la ñuy jaayee engrais bi. mooy bi nekk fii ci côté Mbaaw. dem naa fa waxtaan ak ICS waxtaan ak ñoom fekk fa benn femme boo xam ne ibaadu la mu ngi mënoon kolu muy ku baax mu dalal ma waxtaan prix bi nga xam ne moom laa dégg mu doon wax ci biir ñoom prix bi ñu doon jaayee loolu baykat bi mënu ko jënd léegi nag prix bi ñuy am mooy prix subventionné boobu prix bi ñu ci am li ci am ci engrais du doy man li ma gis sama gis-gis bi ma am président njiiti réew yi fi ñëw yëpp kattan bi ñuy def ci engrais ci jiw bi mën naa ne jaratut ko mën nañ ko gën a def ci engrais bi ndax suuf si dafa dee biti fay nañ ko biti fayee ba fi ne fa dee bu deewee nag pexe amatul li am mooy jël engrais bi def ci tos bi nga am fumier bi dégg naa nit ñi naan demal jëli fumier bi demal jëli sën bi lu yooyu amatul yooyu yëpp nit ñi xeet nañ ko sotti ko ci tool yi li ñuy yaakaar mooy engrais bi nit ñi jox engrais bu doy jox ñi engrais qualité te buñ ko joxee mu ñëw ci gox yi ñi koy séddale ñi teg leen ci ku ci warul yu am bu mu ci am ki nga xam ne moom waru ci bokk waru ci am buñ naan kii war na ci am benn centime parce que lii la parce que moo doon séddale parce que déedéet ci baykat yi la jëm nañ ko jaay baykat yi bu jeexee ñi xam ne fala yam jeex na buñ naan kii moom quota bi Masamba moom quota bi wala Birane moom quota bi tey nañ ko teg ci yoon ki nga xam ne moo néew doole man ci jot ki nga xam ne moo féetee kaw tamit mu yërëm ñi nga xam ne ñoo féetee ci suuf ndax gox bi Sénégal léegi dafa soxla yërëmante bul nekk fii rek yor sa oto di daw gis ku lay dox jafe-jafe nga jàpp ne lépp baax na wala nga aj sa verre taal sa clim taal sa rajo jàpp ne lépp a ngi doxul léeg-léeg del wàcc ci suuf di xool nit ñi di xool jafe-jafe yi ñuy dund nga jàppale leen ci lépp loo ci man bu dee sa kaddu bu dee sa alal bu dee sa mën-mën loo mën nga dimbale leen ci mais baykat toll na foo xam ne nii fi mu ne waroon na dépassé fii fi ne waroon nañu dépassé fu ñu toogee sax ci luuma di gis ay ngoos yi jaay ak dafa war a fekk ñun ñu koy nettali suñu doom naan ko ñun ngoos yi lañ daan bayee ñun ñu leen konko comme ni ñuy nettalee konko jamonoy konko daan am na kii guñ naan def seen poche sonko la tuddoon sonko la xaw ma sonko nan lañ ko daan wax ngise yooyu moom lañ naan jël di ko jiyee xam nga loolu ñun dañ ñu ko nettali biñ ci jógee ngoos yi ñëw kañ la fi ngoos yi di jógee kañ la fi ngóobaan di jógee kañ la fi jumtukaay di jógee yu bees yi nag ñëw nit ñi mën a bay noor bay nawet tey maa ngi koy profité di ko wax nit ñi nañ essayé mango ji ak limon ji di ko ji si di ko samp ci seen tool yi gis naa ne am na dëkk yu ko def tool bi nga xam ne borom kër gi moo ko daan bay ñeneen ñi bay feneen fi ne tool boobu bu màggee waxuma la kër gi waaye quartier ba yëpp mën nañ ci di ci liggéey di ci gis seen bopp ci benn tool bi di ci am seen tiraanga kon nañ essayé seen tool yi ñi samp ci mango ak ndarkase ak limon ñi essayé tamit loolu ba xam loolu sax bokkoon na samay question xam naa temps bi lañ doon ragal sax waaye bokkoon na samay question lu tax Saalum yi ñu nekk Dakar fii wala ñu nekk bitim réew ñu leen di coow ci seen am xaalis ñu nekk borom barke mais duñ investir dara ca Saalum loolu lan moo waral loolu quoi waaw du Saalum rek ak Bawol ak fépp tey boo jógee fii jaar APS bi illaa Touba jëbba Touba sa yaram day daw boo jaaree Louga ba balaa ngay yeggee Touré Mbay ba balaa ngay yeggee Raw Paal dëkk yooyu yëpp sa yaram day daw xaal kekkente rek ngay gis xaal bu ne yàmbalang te loolu war nañ ci mën a def dara li tax duñ ko exploiter li ci bëri ñi bëri bëgg na ñuy def mais saay yàqkat da nga gis ku dem ba taxawal lu baax def ay xar yu baax ci biir yàqkat ñëw na ko coppet ci biir te loolu bu ñu ko doon def li fa war a njëkk mooy sécurité boo xam ne day jotu ni soccet ba xel jàmmaarloo ak yàqkat yi nga xam ne ku bëgg a bay mbay mu baax ñu ne du fi amee bu bëggee def càmm bu baax ñu ne du fi amee nappkat bi bëgg a napp bu baax sax dañ naan du fi amee parce que dañ lay gàllankoor ñi ci gën a sës ñoo ciy gën a néewle fii ngay gis sàmmkat boo xam ne day sàmm fanweeri at boo ko gisee yërëm station lañ am parce que tey sàmm bi tey moo waroon ëpp xaalis fii bu doon ne organisé na wala état accompagné na ko baykat bi noonu mais lan moo tax léegi baykat yi Sénégal ñu leen di yërëm sàmm yi fii ñu leen di yërëm waaw mais man bu ma déggee ñu naan
xaru tabaski bi mu ngay jógee beneen réew xaar leen xari réew ma la ñëw man loolu loolu gàcc la ci àll bu ñu xam war fi mën a sàmmee su ma déggee ñu naan mboq mi Sénégal da lekk ñu ngi koy jëlee ji beneen réew loolu gàcc la ci ñun mooy manque d'organisation bi ngay wax manque d'organisation bi ngay wax yow fi mu ne boo xoolee kilo ndawal bi daanaka la mooy jar sa Saalum da ko jar Bawol moom laay jar fii Dakar rek daanaka saako ngooñ bi du fi ne nii ñi ngi wax ay saako 7000 ak kii loolu lay jar Dakar waaw léegi loolu mën na manque loolu mën na raw manque d'organisation suñ côté manque d'organisation ci gouvernement bi la te loolu ñoom ku nekk da nga ci am part de responsabilité nga toog analyser ne lii nan la ñuy def ba génn ci nga def ko pour génn ci loolu war na mën a nekk ripaas tey bu fekkee liñ koy mélanger lu bëri produit yu bëri ñu koy mélanger am na ci dëkk kaw yi nañ samp installé foofu jël lii nga xam ne mooy xetax bi nag yi bëgg nañ ko def ci jéem a lijjanti ci loo xam ne nii jur gi dinañ ko mën a lekk jël gattax gi dugal ko ci machine yoo xam ne jur gi dana ko mën a lekk su boobaa yow dootoo sukkandiku ci ngooñ mi rek dootoo sukkandiku ci ripaas bu seer bi mais doo ko def da ngay gis gouvernement bi ku fi teg rek commencement bi dana dem nemmeeku ci tool yi dem ba naat mu dugg ci biir photo wu waaye dara nan la ñuy def ba génn ci doo ko gis mu ko nan la ñuy def ba sàmmkat bi di ci gis boppam nan la ñuy def ba nappkat bi di ci gis boppam nan la ñuy def ba baykat bi di ci gis boppam ba jaaxaan fi ne sax la ñuy gis tabax ñi naan lii du tabax ak moodu tabax ak baykat bi la waaye bu njëkkoon tabax goo séen fañ naan seeta senga bale senga ko jógee bitim réew la loolu tamit benn jéego la boo xam ne nii baykat yi def nañ ko nañ gën a xool rek yeneen jéego yoo xam ne dinañu gën a mën a arranger def miir ak yëpp bu njëkkoon siibit bi bu ñëwaan sàkkit yëpp lay daane fi ne yàlla bu la mayee as tuut nga muul ba fa beneen yoon bu ñëwaatee beneen nawet bu ñëwaatee bu yàlla barkeelee nga miir loolu yëpp ñu ngi koy def suturaal sa bopp suturaal sa njaboot xam tam mbañ gàcc goo xam ne goo baax a baax la waaw kay mbañ gàcc goo dëkkee kon Abdou ñu ngi lay sant di la gërëm émission bi moom wax dëgg yàlla neex na liñ bindoon ci question bëri na mais yàlla def na xam naa duñ ko mën a yeggali quoi parce que temps bi léegi moo xat waaye beneen yoon dinañ jéem a yeggali yaatalaat tomb yoo xam ne ñëwuñ ci après ñu ñëwaat ci incha allah ba kon xam nga suñu temps li ci des bëreetul waaye bëggu nañoo ñëw ci Abdou Salam yan projet la am ca Saloum projet yi nga xam ne mu ngi koy waajal foofa pour ndaw ñi parce que xam naa ne yaa ngi ci projet yooyu waaw bëggoon nañu ñëw itam xam naa buur Sonkorong waroon nañ cee ñëw waaye waaw temps bi mooy xat waaw léegi daal bëggoon nañu ñëw ci Abdou Salam Cissé yan projet lañ koy xaar ci Saloum ak ndaw ñi parce que aussi itam ndaw ñi ñu bëri ñu ngi bëgg di liggéey mais seen problème mooy organisation comme ni ñu ko waxee sànq léegi yow yàlla def na moom ni ñu ko waxee jàngalekat nga vraiment yaa ngi topp démb dëkk bi dellu siwaat cosaan kàllaama faana gi yaa ngi koy dellu siwaat léegi yan projet nga am ci côté boobu pour Saloum mën a gën a yeewaat gën a gindeekuwaat gën a gëm seen bopp waaw bëggoon naa nga ñëwal ma si loolu après ñu tëj jërëjëf ñi ngi lay nuyu bu baax a baax di leen gërëm bu baax comme ni nga ko waxee projet yi bari na mbayum noor mi mu ngi fi léeg-léeg da ngay analyser nga xool Dakar ñan ñoo fi ëpp ñi fi jaay ndaamaraas jeeg yenn njaay yu sew yi boo ko xoolee 90% yi Saloum la ñuy jógee nan la ñuy def ba ñoom ñi am ci lu ñuy jàpp jóge naa fi dem ANIDA bi ma demee benn këru projet la goo xam ne pour xëy ndaw ñi la mais liñ ma tegal ak yeneen kër da lekk moom la kaw gi di lekk mais d'après dañ ma ne liñ koy délibéré ñoom ci seen tur lañ koy def quoi maanaam suuf bi ci seen tur lañ koy délibéré ma ne ko loolu pour nga dugal ko ci nopp ku ne ci kaw gi du neex a dégg duñ la comprendre loolu liñ xam mooy ñoom boo demee ñoom ñoo moom seen suuf nga délibéré ko seen tur defaral leen ñi def mbay loolu moom jotoon naa ci dox te arrêté wu ma di ci dox nan la ñuy def ba nit ñi am ci lu ñuy jàpp ba bu ñu ñëwee bu ñu toogee foofa looy yóbbante njëg rënd ngay yóbbante njëg laalo jóg yooyu boo defee mbayum noor def salade ci biir def kànjaa gi kii bay kànja kee bay pomme de terre bu kee bayee jaxatu kee bay soble bu kii jaayee soble kii bay du ngeen bokk lu ngeen di liggéey bu boobaa liggéey variété ndax yëpp mën nañ ko def dundewaat ko suñ biir yar ginaar dundewaat ko suñ biir def mbayum jën yarum jën ci biir dundewaat ko suñu biir loolu buñ ko defee fekk ñu ngi tool yi fenn nekkoon yaatu jël nañ yenn yi samp ci mango ak orange ak limon ak yeneen ya ci aaju boo dawalee yenn at rek ñu ci bëri tey dootuñ soxlaati toog Ndakaaru mais loolu day soxla accompagnement état day soxla it
protection maanaam ñu protéger leen ci wàllu sécurité protéger leen ci wàllu yoon ba nga xam tey bëri na dëkk yoo xam ne tey seen koom ci liñ ko sukkandiku yëpp mooy tali bi ñëw taxaw teg sa njaay teg ci tali bi ku romb bu gisee li nga bëgg nga jënd dem kon nañ fexe nañ ñu dimbali ci diggante croisement Firgi Nganda yàgg nañ ko joytu te dafa jot pour ñu defar ko nit ñi dimbali tamit ci yoon bi nga xam ne moo jógee wàkkangu moo jógee laamaram dem ba sanc Aliou Ndiaye diggante côté yooyu ran bu bon bu ran boo xam ne bu métti la te xam nga sanc Aliou Ndiaye dëkku sëriñ bu mag la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sëriñ Aliou Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax mais pour nga jaar yoon yooyu bu programme am amee gàmm ak yooyu yëpp am pour nga jaar fa dem Kaffrine diggante Kaffrine nga Nganda fajul dara. déggoon naa diggante Nganda ak Kaffrine soriwul. déggoon naa diggante Ngayeen Sabax ak Nganda moom it soriwul. ñu def xàll woo xam ne Gambien bi jógee Gambie. war a màggali Touba. dootu soxla muy ñëw ba Kaolack. maanaam ki jógee Farafeñe. wala nga jógee Ziguinchor. du soxla ngay ñëwaat ba Kaolack. dem Diourbel soog a dem Touba. mais da ngay jaar nii rek. benn corniche lay doon bu gàtt lay doon te yoon bu am solo la. wala nga jaar ko dem Tamba. nga dem Tamba dem sa yoon dem Tamba dem Koungheul fu la neex mu gën a ubbeeku. mais boobu ba léegi ñu ngi ciy dox. croisement Firgi Nganda dégg nañ Ali Mané mu ciy wax moom itamit xam naa émission bi moo tëj rek xajut fi mais dinañ ciy ñëwaat. maanaam émission moo jeex mooy suñu député mooy suñu député bi dégg nañ ko ci conseil régional bi départemental bi mooy départemental moom itamit benn politique rek laa ko méree bu soxlaa askan wi rek nga koy gis ci terrain bi loolu baaxul nit ñi da nga leen di nemmeeku du alal nit ñi liñ lay jàppee du alal du alal maanaam ku diñu rek ku diñu na xool ku mel ni man ànd nañ campagne ci élection yii passé ba mu jeex mosuma tal dërëma mosu jógee ci loxoom ñëw ci man mosu yàlla digg tere ma tàllal nit na ko sa loxo amul benn dërëm boo xam ne man dinaa ko séq dinaa ànd ak nit di séq moom dërëm ba ci mairie yi nekk fi kenn xalaatut ko ci man parce que li may ànd ak ñoom mooy diin li may ànd ak moom mooy askan wi li may ànd ak moom mooy respecté askan wi li may ànd ak moom mooy di nemmeeku askan bi mais doo bàyyi ba boo soxlaa nga dem toog nga ñëw rek toog jël sa musuwaar fomp fil bi jógaat mu dajale mairie yi na leen ñëw leen ñu waxtaan Nioro wala ñëw leen ñu waxtaan fii ñoom ñi dajewaat jógaat tas ku nekk dawaat dugg sa gox ñëw naan maam benn bëñ te loolu bi dara dul dara da nga war di jege askan bi gis naa ko mu ngi kaas bu baax ci yoon yi nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am ci Saalum ci yoon yi nga xam ne war nañ ko defar loolu ñi ngi ko ciy gërëm mais askan wi da nga leen di jege waxtaan ak ñoom déglu leen bu baax a baax léeg-léeg nga gis koo xam ne si mbëng saa ngi collé ci gannaaw gi waaye lim lay wax tey mën nga toog ci plateau télé yi doo ko dégg ndax maa ngi gis benn waay Saalum dañuy seetaan match moom mu koy déglu rajo ma dégg sama benn rakk mu ne xaaral bu ma demee ci dëkk ba ma laaj sama mag boobu ci match bi am lu ma ko ci laaj te pourtant kooku ci rajo la koy déglu moom mu ko doon seetaan ci télé te pourtant da koy dégg ñi fexe connexion bi yaatu réseau bi yaatu ba nit ki bu jógee Saalum dem Dakar ba bu jógee Dakar dem Saalum liggéey bi muy def fii mu man ko def fële yow sa jumtukaay bii boo nekkee fële nga koy mën di def parce que connexion bi baax na mais ba connexion bi baaxul ñun xam nañ jumtukaay xarala yu bees yi fi mu toll inscription yi élèves yi bu kii ñu ne en ligne fekk yaa nga fële da bayal sa baay noonu def fa ngay foofu ñëw Dakar bindu soo ko dellu si waat paas ba ngay paas yeeg yooyu yëpp xajoon na feneen yooyu daal nañ taxaw waa kaw gi bawal muy njàmbur muy bawal muy fépp muy Saalum Sénégal yëpp nañ taxaw dëkk yi nga xam ne ñi ngi ci kaw gi ku nekk sa àq ak sa yelleef nga jox ko bañ a bàyyi ba campagne ñëw ngay dem ci jaaykatu caaf beeg jaaykatu këriñ beeg ku ne nga taxaw da wane ne yaa wàccee sa bopp te dafa am loo bëgg rek jërëjëf jërëjëf Serigne Abdou Salam Cissé Sangam TV mu lay sant di la gërëm voilà gannaaw bi nga xam ne ñëw nañ fii defee si émission bi fii ci sa kër Parcelles Assainies unité 24 ma ànd ak sama caméraman Birane voilà tey nag ñu ngi jàpp ne mooy dimanche nekk le 16 juillet 2023 ci lañ doon def émission bi nii voilà kon Sangam TV mu lay sant di la gërëm ci disponibilité bi aussi itam et puis ak waxtaan bu neex bi nga xam ne bëgguñu woon sax mu jeex waaye nag dañ koy leb ba beneen yoon ñu yeggalewaat yeneen tomb parce que ñun mbiri démb daf ñu yiteel incha allah voilà dinañ jël émission boo xam ne spécial pour démbi réew mi lay doon ñu waxtaan ci li woon démb loolu xam naa ne boobu ba léegi yaa ngi ciy junji ka yàlla xatte li ñi ci nettalil du lu ñu fekkee nag waaye yenn am na yu ñu ci fekkee yal na yàlla def jàmm amiin yàlla dolli ñu jàmm ñi ñaan seen site bi di Sangam TV ñi am mbégte bu baax a baax a baax ci fekk si gi nga xam ne fekk si nañu ko ci unité 24 di gërëm bu baax a baax
caméraman Birane Touré. xam naa ne Birane Cissé moo gënoon a jub ndax kaati moo daan sant Touré. waaye ba tey baax na. ñi ngi koy nuyu bu baax a baax di la jaajëfal yow tamit ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ak question yi nga xam ne xam-xam bi nga xam ne yaa ngi koy wane yal na yàlla yokk xam-xam bi yàlla yokk man-man bi ak am bi ba beneen yoon incha allah ñi ñaan rek commune bi yal na yàlla def fa jàmm maire yi yàlla defal leen ndam ci li nga xam ne sumb nañ ko président bi ci réew mi tamit yàlla yokk ko ndam yàlla defal ñu jàmm keneen kuy ñëw ëllëgit yal na jik réew mi yàlla def barke ci réew mi def fi jàmm ñi ñaax ndaw ñëpp ni muñalante gën a bàyyi xel ñi nga xam ne li nga xam ne bàyyi nañ ko ca kaw ga yal na yàlla def jàmm jërëgeen jëf merci beaucoup jërëjëf Serigne Abdou Salam Cissé ñu ngi lay sant di la gërëm ba beneen incha allah jërëjëf sama caméraman jërëjëf suñu monteur Fallou ak yeneen gars yi ne ci gannaaw Sangap TV yëpp ak suñu mbokku internet yi ak Mac Pro waaw ak ñi nekk ci TikTok bi aussi ma fàtte woon naa wax ñi nekk ci TikTok bi Sangap TV l'officiel YouTube Sangap TV l'officiel Facebook Sangap TV aussi tam boo fa demee rek di nga am information yëpp ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jaageen jëf ba beneen incha allah